xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221G kii di Waly Diouf Bodian di directeur général bu port autonome bu Dakar ginnaaw ba mu amee xibaar yu daal di tas jëmale ko ci ay nit yoo xam ne dañoo nama daal di taxaw ngir daal di perturber tournée économique bi nga xam ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom la war a daal di amal daal di koy tàmbalee suba le 20 décembre war koo daal di jeexal le 25 décembre kii di Waly Diouf Bodian yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci li ni mel kii di Waly Diouf Bodian ne lu leer ba am moom mooy que ne kullu sénégalais war naa daal di xam que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye tournée économique bu muy daal di amal amalu ko ngir jëmmam waaye da koy daal di amal ngir bépp sénégalais ndax ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye day dem Casamance ngir gën a daal di suqali li nga xam ne ay ressources naturelles la di li nga xam ne patrimoine la boo xam ne sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk ne dinañ daal di suqali foofu ay infrastructure suqali foofu énergie suqali foofu mbëy nee nag li ni mel son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu koy amal ca Casamance amalu ko boppam waaye ne doomu Casamance seen wàllu bopp la koy daal di amal donc ne bépp taxawaayu Casaase bépp taxawaayu Sédhiou moom mooy son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu ñëwee boo ko mënta ter mënoo koo tatagal nga daal di toog sa kër waaye waroo mën a xalaat benn yoon génn ne da nga koy daal di perturber wala da ngay daal di andi ay ñaawteef jëmale ko ci tournée économique bi nga xam ne moom la na ma daal di amal ci réewu Sénégal te ne tamit moo ngi daal di dénk ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk parti politique te ñuy waa parti bii di Pastef que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko joxe woon na instruction daal di leen di xamal seen taxawaay te moom mooy ñu daal di tertu tatagal son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci tournée économique bu na ma daal di amal ci réewu Sénégal ndax son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye tournée économique boobee muy amal defu ko ngir jëmmam waaye jëmmu Sénégal yépp moom moo sabab muy daal di amal li ni mel. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.